fii pour fanal la wax naa ko gars yi. retour bu garaaw. fu mu fekk da lay fuubeere ne du waa rek ci sànni mbëbës. mais fu mu jëm. bon fi mu jëm ak gars yi xam nañ ko. xam nga si kanamam gars yi xam nañ nu mu war a bëree xam nañ fii du place am du moo kii ah wala boog. waaw merci. waaw jéem na lépp. lépp noonu la. waaw. yow mosoo waxoon naa leen lu mos a yàq. dina ko defal tey. mos a yàq tey dina ko defal. na tey defar na ko naaj. defar na ko waaw yeneen bëre itam bu fekkee dañuy action ñu fexe ba ñëw. waaw yeneen bëre yi comme yeneen bëre yi bëre yi nekk di wax la ko. waaw ñun lamb lay def de lamb dugul de lamb dugul bi laaj dañ koy def. bu laaj dañ koy def lamb lay def dañuy lamb. loolu laaj dafa rek waay loolu laaj dañ koy def. muy flamu ci kanamam da nga sonn moo ko jegee mu Alpha tey ni ngeen doon Gora Sock. waaw ni mu indee rek. non garaawul. dafa jaral lu ne. war na Serigne Touba. donc dama bëgg ba nga xam ne ñu ngi nii xam nga amuñ sama si man. parce que Serigne Touba da nga lay teg ci man. di def xaalisam ci man di ma contrôlé. war na Serigne Touba bëggul dara metti ma. parce que alxuraanu karim kii bu ko yàlla fayoo xolam amaana xolam sax moo tax mu toll ci lamb. bi combat bi taxawee Serigne Touba. bi combat bi taxawee ñëpp la yéen a mën ndax loolu ay indiwul pression ci combat bi. man pression kii bu bëri géew bu ne mbapat jël bi daan fay usine doole Fodé Sarr ñu gën a tëj si lamb bi. ak ñeneen ak ñeneen kii moo la foo gis muy bëri lamb simple moom moo la ñeme loo. kii muy bëri amul benn mbër buy teg ndax mu génn kii di bëri. waaw kii dafa tëj lamb amaana lamb moo doy waar rek waaw. fan la jëm. waaw fi mu jëm gars yi xam nañ ko ba tey nañ ñëw. loolu may bës sax parce que kii bu dee publicité dafay def bu dee neexal lamb dafay def bu dee entraîné moom chaque jour mooy añam mooy ndékkee mooy reeral lu leer laa la wax. Alpha fu mu jëm. Alpha moom xam nga rek ba tey bu ko dee ñaanal maa ngi xaar tonton Pape li nga waxoon démb mag sa mbergaan nee woon nga ko maa mën maa ëpp doole mais vite fait bien fait lan. waaw ne woon naa ko Max doo ma guddeel nag. mais nag vraiment nag aussi mbër mi doon bëri li muy Mama Lamine xale bu yaru. wallaay ndeysaan di ko ñaanal yàlla aussi bu bëree wut ak sama mbërit bu bëree waate yàlla may ko ndam. mais tey fatal fu kii ki nga xam ne mooy Gora Sock ni mu ñëwee ci làmb ji tey dafa ñëw jóge la xam nga Gora tey boo xamee làmb tey soo ko joxoon Bombardier sax dafa war a liggéey lu mel nii wala mu liggéey lu ko parce que sortie yi mu jóge tey fi mu toll tey ba rek Cobra daan ko Iba Mar tey war nañ ko xaar tey ci ñoom Sa Thiès ñoom Reug Reug mais nag làmb léeg-léeg nga am tolof tolof yoo xam ne moo lay defar. tey dañoo gis muy bëre ki nga xam ne mu daan Franc jooy. waaw xaritoo lañu ànd bu suudewu ànd bokk ndey baay ñaa leen seen diggante bi yàlla bu seytaane dugg Franc maa ko jëkk a tëgg jox ko 40 000 francs keroog bi mu daanee géej mbambulaan ma ne ko Gora Sock sa mbër bi bu guddee fan lamb dana ko dégg léegi laa koy wax Franc nii muy Koña Diène Kayre prince ko tëggoon jet li mbay tiin Franc géej mbambulaan keroog bi ma ko jox avance 40 000 mu daan géej mbambulaan ci laa ni Gora xare bii ma gis bu guddee fan lamb dégg loolu Franc ba léegi li ma ko waxoon bàyyiwu ko ma ne ko li nga jàpp soo ko bàyyiwul fu ñu dégg mbër daan dafa dégg ndax mbër nag du dara sérieux rek mooy lamb sérieux rek mooy lamb Gora Sock jógee ci Fils de Balla mu daan ko tey mu prouvé passé examen prouvé ci ki nga xam ne mooy Mama Lamine Gora Sock fan la jëm waaw ñu ngi fi daal pour tout le monde pare nañ pour adversaire yëpp képp kuñ bokkul équipe bu ñëwee rek pare nañ ko bëri